الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tey la samedi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor di fukkeelu guddi ga ak juróom-ñeent. sopp nañ ku ca julli juróom benni rakka bu ca nekk nga tari ca fatiha benn yoon, suratul ixlaas juróom ñaari yoon. sëriñ bi nee na ku def googee julli ak payam moo di àjjana te yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal insha allahu rabbi. ki leen ko baax seen bokkum taalibe Serif Assane Mbacké Nasrullah. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء